vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que lan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين وكي جلدي assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam doonte dangay wax sallallahu ala muhammadin. kon fi ñu yemoon ak yéen ci waxtaanu démb wi mooy ki tàmma gis mbërëk. ci gàttal rek, bu gisee deret ji limu fan yi mu ko baaxoo gis te arrêté wut mën na caa dolli ñetti fan. fii ak nekkul ne ñetti fan yooyu bu ko ca yokkee day ëpp fukki fan ak juróom, waaye bu ko wóoree ne bu ca yokkee ñetti fan day ëpp fukki fan ak juróom, lay tax mu mat fukki fan ak juróom rekk la ca yokku. léegi nag dañuy jàll rekk ci ki ëmb di gis mbërëk. doonte ki ëmb bariwut lu muy gis mbërëk, waaye bu ko gisee ci ñaari weer yu njëkk yi ci ëmb bi, moo xam kii door a tàmbale gis mbërëk la wala ki ko tàmm gis la, seenu àtte kon du soppiku foofu ca nañu ko leerale woon. waaye ki ëmb di gis mbërëk bu fekkente ne da koo gis ginnaaw ñaari weer yu njëkk yi ba ni muy amee juróom benn weer, la gën a bari ci mbërëg ma mooy ñaar fukki fan. bu dee da koo gis nag ginnaaw juróom benn weer ba ni muy wasinee, la gën a bari ci mbërëgam mooy fanweeri fan. la gën a néew ci laab nag ci mbooleem jigéen ñi mooy fukki fan ak juróom yu toftaloo. ku gis deret ji ginnaaw fukki fan ak juróom ci laab na xam ne mbërëg mu bees la. waaye la gën a bari ci laab nag moom amut limite. kon soxna si nga xam ne dafa tàmm gis mbërëgam ci le 16 bu ne, bu mu wax ne saa bu le 16 jotee rekk damay arrêté julli. déedéet, waaye day continuer di julli di jaamu yàlla ba keroog deret ji di ko dikkal ak lu mu yàgg-yàgg. léegi nag dañuy jàll ci àtteb ki nga xamante si ni buy gis regal ak laab da koy dikkal ci jamono yi muy gis mbërëgam, maanaam ay fan yoo xamante ni da cay laab. kon léegi bu dee ki gis mbërëg mi, moo xam ki door a tàmbali la wala ki tàmma gis mbërëg mi wala ki ëmb di ko gis, bu dee bis yi muy gis deret ji day dogatee, maanaam nosuwut, dafa dee rek la wu daal, muy am bis yoo xam ne da cay laab, nga xam ne day gis deret ji tey bu subaa du ko gis, wala mu gis ko ñaari fan di set ñaari fan exemple. kon kooki day tàppe, maanaam day dajale bis yi muy gis mbërëg mi, waaye du wàññiwaale bis yam ko dul gis. ci misaal, bu dee kii door a tàmbalee gis mbërëg la, day dajale bis yi muy gis deret ji di def noona ba keroog muy matal fukki fan ak juróom. bu continuer mu xam ne feebar la. bu dee ki tàmma gis mbërëg la te ak laab di ko dikkal ci fan yi mu koy gis, moom it day dajale bis yi muy gis mbërëg mi ba keroog muy matal aadaam. ci misaal, ki tàmma gis juróom-ñaari fan, ci biir juróom-ñaari fan yooyu
ak laab di ko dikkal nga xam ne da koy gis ñaari fan di set ñaari fan, day dajale fan yi muy gis mbërëg mi ba keroog muy matal juróom-ñaari fan yooyu. Bu deret ja continuer mu dolle ci ñetti fan te nañu ko leerale woon, waaye nag lu ca dolli ko ci ñetti fan yooyu na xam ne feebar la, mën naa sangu ji dem jaamu ji yàlla. bu dee ki ëmb te ak laab di ko dikkal ci jamono yi muy gis mbërëg mi, bu dee ëmb bi toll na ci 2 weer ba juróom benn weer, day dajale bis yi muy gis mbërëg mi ba keroog muy matal 20 fan. bu dee ëmb bi dafa toll ci juróom benn weer ba ni muy wasinee, day dajale rek bis ya muy gis mbërëg mi ba keroog muy am fanweeri fan. kon kiy door a tàmbali ak ki ko tàmma gis ak ki ëmb bu ñuy gis seen règle te ak laab di leen ca dikkal, feek bi deret ji di arrêté ak biñ koy gisaat matut 10 fan ak juróom nii ma doon leeral lañuy def. waaye bu deret ji arrêté limu 10 fan ak juróom daal di dikkaat, mbërëg mu bees lay doon, te fan yoo yi ñuy set dañ ci sangu ci lu war dem jaamu ji yàlla. kon dañuy daal di jàll rek ci leeral màndargam laab ci mbërëg mooy set. moom nag ñaari màndarga la am, benn bi mooy ak fendi, maanaam soxna si tàbbal ci kanamam ab morso wala coton mu génne ko te takkul dara ci deret, boobu mooy bu njëkk bi. bi ci des mooy ndox mu weex, maanaam perte blanche. moom nag ndox mu weex lay doon di génnee ci kanamu jigéen gi ci mujjug mbërëg mi. moom ndox mu weex mi nag moo gën a tegtale ak laab ci fendi googu mu njëkk wax. kon ki tàmma gis ndox mu weex mi mooy perte blanche boobu bi, moo xam dafa ànd ak fend gi wala déet, bu ko gisee rek na xam ne laab na, bum xaar fend gi. ba tey ki tàmma gis ndox mu weex moom yi bu njëkkee gis fend gi ci njëlbéenu waxtu julli wi, day xaar ndox mu weex moom yi ba ca mujjug muxtaar ma, ci luy tolloog loo xam ne mën na caa sangu dab ca ab rakka bu ànd ak 2 sujootam. waaye ki tàmma gis fend gi nag saa bu ko gisee wala mu gis ndox mu weex moom yi na xam ne laab na, jarut mi xaar morom ja. kon mën nañoo yam ak yéen foofu ba ëllëg ñu àggale li des ci tomb bi incha allah. yow mi doon teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte da ngay wax sallallahu ala muhammadin. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV Askan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.